et Sénégal le 24 mars bi passé sénégalais yi dañoo choisir changer régime parce que indi ci nguur gi ñoo xamante ne depuis ñetti at amul lu ñu defoon ci réew mi toj nañu yàq nañu taal nañu rey nañu sénégalais yi nag ñoo décidé jël ñooñu fal leen parce que nag seen fal boobu nag dara mayu leen ko lu dul ay fen ay sos ay manipulation bu dégg ba teg suba ngoon sénégalais yi kenn du leen blâmer parce que sénégalais nekk xelam ak xolam mooy def lépp ngir dund bi gën a yomb moo tax sénégalais gis nañu seen njàqare parce que ñi fi nekk depuis at amul dara ñu mën a jàpp ci seen nguur lu dul nguur bu incompétent ñëpp gis nañ ko nguur bi manipuler nguur bi wax lu dul dëgg nguur boo xamante ne suñu institution yi kenn xamatul lu ñuy nguur tey ñëpp xam nañ tey pouvoir bi ce n'est pas à la présidence de la République le pouvoir ci réew mi ñu ngi à la primature bu fàttali rek ne seen yoonu jubal xaw ma dëngal xaw ma jàdd biñ fi def biñ fi wax kenn suñu sénégalais yëpp laa wax kenn suñu musu woon yaakaar ne bu defee ñaari weer ñetti weer dinañ fi dégg ay scandale yu mel ni ay scandale ONAS ay scandale ASER dégg nañ fi sax juróomi milliards yu jox boo xamante ne tey far nañ ko ministre dégg nañ fi aussi lu ne ci bor bi ci juróom-ñeenti weer lépp nañ fi presque 4000 milliards gis nañ fi aussi nguur boo xamante ne taxaw na fii ne budget bi jàll yëpp dara baaxu ci te pourtant ndeysaan ce ministre des finances moo war a defar budget bi ce ministre secrétaire général du gouvernement moo doon dirige moo doon représenté Sénégal à la BCEAO loolu yëpp gis ko fi te ba léegi Cour des comptes waxagul ne ba léegi ko ñoom seen wax yooyu ay dëgg la Cour des comptes ba léegi waxagul ne suñuy budget yi fi jàlloon yëpp baaxul ñu ngi xaar ba léegi Cour des comptes léegi nag lu ñu gis ci nguur gi mooy lan mooy nguur boo xam ne dafa fas yéene sonk Sénégalais yi nga xamante ne dañuy liggéey di daan seen doole di sonn pour am lu ñu lekk ñu yóbbu li ñu dundee seen njaboot lu ñu gis mooy nguur bi sonk marchand ambulant yi lu ñu fi gis mooy nguur bi sonk jakartamaan yi lu ñu fi gis mooy nguur bi interdire fëgg jaay lu ñu fi gis mooy nguur bi arrêté ay chantier maçon yi électricien yi tey xamuñ fan lay jëm lu ñu fi gis mooy nguur boo xamante ne képp am entreprise tey Sénégal bés bu nekk waa impôt ñu ngi sa bureau di la envoyé ay convocation di la xooxatal loolu lañ fi gis lu fi gën a graaw nag ñu fi gis nga xamante ne benn Sénégalais yaakaaroo woon dina fi amati fii ci réew mi mooy nguur boo xamante ne boo waxee fajar midi nga fanaane kaso gis nañ ci suñu frère Lat Diop suñu ay frère Moustapha Diakhaté kii di Bah Diakhaté kii di commissaire Keita kii di Ahmed Suzanne Camara kii di Bougane Gueye kii di Amadou Cimbo kii di Ameth Ndoye ñëpp xam nañ ne defuñu dara tey nag gis nañ jaay doole bi fi nekk yaakaaroon nañ nag ñoom bu ñëwee fekk dëkk mel ni Sénégal ndax président Macky Sall da koo tabax bàyyi fi réew boo xamante ne ay chantier kese la yaakaar naa sax loolu moo taxoon Sonko ne le pays est en ruine parce que dafa gis ne réew bi yëpp ay chantier la bu jaawale chantier ak ruine Macky Sall dafa bàyyi réew en chantier ñoom bu ñëwee ba léegi chantier yi ba taxaw plus de 5 hôpitaux ñu ngi taxaw ay autoroute Tivaouane Saint-Louis ñu koy xaar
autoroute Mbour Kaolack taxaw TER bi nga xamante ne président Macky Sall commencé woon na liggéey bi pour commencer Diamniadio dem AIBD chantier fa taxaw li gën a jaaxal mooy Dakar bi nga xamante ne président Macky Sall dafa changé xam kanamu Dakar ñu gis ne ñoom ñu ñëw ñu soog a dañuy yokk mais amul dara lu ñu def luy lu dul boo benn préfet donc adjoint dañ ko signé lettre pour dàq maire bu Dakar Barthélémy Dias loolu yëpp nag day wane rek ab télé ñoo xamante ne élection rek moo leen tax a jóg parce que lu bëri wax nañ ko fi nag lu bëri wax nañ ko fi ay scandale lu bëri wax nañ ko fi ba tey ci benn preuve pour bañ a guddal rek tey nag moom dañoo xool ki nga xamante ne moom mooy xol APR ki nga xamante ne mooy xol Macky Sall ki nga xamante ne mooy xol ñun waa Fouta muy nit ku am njëriñ ku ñu jëriñ amul fooy dugg ci Fouta diwaanam fu mu deful teraanga ñun ñëpp nag ñu ànd nekk benn nit responsable yëpp ngi fii tey surtout waa région de Matam waaye département de Podor waa région de ñëpp ngi fi tey tout le monde est là mu tax ne tout le Fouta est là am na ñoo xam ne ñu ngi xool ñu seetaan waaye diaspora ñëpp ngi xool tey rencontre bi parce que ñëpp seen xol dafa tooy parce que ñun musuñu am homme politique bu mel ni Farba Ngom ñun nag lu ñu gis Fouta lu ñu gis mooy pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal gouvernement ñëw amuñ ci benn ministre amuñ ci benn nomination si chantier yi taxaw na emploi yi amoon plus de 1000 jeunes tey ñu ngi chômage pour que yi wàññi nañ ko chantier yi fi defoon foofu yëpp dafa taxaw ñun nag loolu lañ gis dara desewuñu nag lu dul suñu jàmbaar ji ñu war a defal ko mbokk moo tax nag tey suñuy manigancé par des rapports scientifiques di manigancé pour jéem a xoxatal jàpp programme bi defal ko mbokk dañ xam ne ni boobaa moom xaw ma fan ne xam naa ne Fouta kenn du fa des nous sommes prêts à résister nous sommes prêts à défendre programme bi defal ko mbokk nous sommes prêts lu mu jar na ko jar gis nga mbokk yi ba su dee bu jotee ku ñu loo gor Farba pour terminer dama bëgg mu xam ne am na gannaaw tey képp kuy kàngam biir APR képp kuy kàngam bu ànd ak Macky Sall mi ngi fi toog wala xolam mi ngi fi pour jàppale Honorable député Farba Ngom donc il ne sera jamais seul dans ce combat. La jeunesse, Farba vous dit et vous garantit que vous ne serez pas seul dans ce combat. maa ngi gërëm di leen sant ba bàyyi ngeen jël parole di leen remercier bu baax ci déglu bi di leen gërëm di leen sant merci pour la mobilisation merci beaucoup.